wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi altayibin altahirin wa ashaabihi al axyaari al muntajabin wa ala jamici anbiyaai illahi wal mursalin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. ba léegi ñu ngi ñëwaat ci suur tahrim, yàlla di ñu woo ñun ñu ko gëm. waaw Seydina Abdullah ibn Abbas waxoon na ni saa yoo déggee baat yaa ayyuhal lazina amanu déggul la may wax lu baax lay digal. fii nag ba tey day digle. yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñoo xam gëm ngeen yàlla tuubu dëpp yéen ilallaahi jëm ci yàlla. tuub mooy dëpp. nga doon dem ba jàngile fii di yoon nga wàññeeku dëpp. doomu aadama nag daa bëri lu koy dévier, bakkan du koy dévier, da ko wàcc la yoon wi ak àdduna ak bànneex ak seytaan yooyu yëpp boo nekkee ci ko yoon di dox dañ lay jéem a yàqal ci côté yëpp nag. waaw même boo kabaree di julli sax ñu ngi ñëw ci biir julli gi bëgg la cee dugal loo xam bokku ci. booy jàng alxuraan ña nga ca. kon foo toll rek del tuub dellu ci yàlla. ñu may ñu tudd ñeggale sëñ bi. moo tax suratu tahrim suratu boo xoolee ndigal li njëkk wàcc ci alxuraan ka mu iqra, ndax jàng ci la ñuy jaamoo yàlla. xam-xam leer la, ñàkkaa xam lëndëm la. waaye ndigal li yàlla mu jox yonent mooy wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. kon ab jiir fi mu toll rek day tuub jëm ci yàlla. yàlla nee na yonent bi tuub leen dellu dem jëm ci yàlla. yéen jullit yi tuubu tuba laa jëm ci yàlla tawbatan ak tuub nasuuhan gu dëggu. tuub nag mooy lan? mooy bàkkaar bi nga def duutoo ca dellu. comme ni nga xamante ni bi nii bu ñu rattee, xam ngeen ratt, bu ñu rattee nag wi meew mi nga ratt ci meew ween wi mën nga ko delloo ci gi bi mënul nekk. noonu lay mel. waaw an nadamu ala ma faata, rëccu li weesoon ak yéene ju dëggu ci ni duutoo ca dellu mukk du des sag dund. mooy tuub gu dund. tuub goog boo ko defee xam nga tuub yi dañoo wuute. am na tuub goo xam boo ko tuubee bàkkaar ba nga defoon yàlla da koy def aw yiw. waxuñu da koy effacé, waaye da koy def aw yiw sax far, ndax dooley tuub ji ak dëggu tuub gi. am na tuub goo xam ne du tuub moom. waaw waaye tuub daa war a dëggu nga rëccu. boo ko defee asa wóor na ni rabbukum seen borom am ñu ko nekkee mën naa am. waaw mën naa am seen borom de bu ngeen tuubee tuub gu dëggu an ñu kaffira mu effacé an comme jën sa yàlla seen ñaawteef yi mu far ko effacé ko du nekk sa dossier. dugg ba meel sa këyit sa téere fees da lekk ñaawteef musiba la. waaye am ñoo xam bala ñoo dem lu fa nekk seen dossier yàlla moo koy suppi aw yiw. fa ulaayika yubaddilullaahu sayyi'aati hasanaat bi fadlihi ci ngëneelam. moo tax jàng ñaan gi léegi yaa man laa yurjaa illaa fadluhu, yaa man laa yusalu illaa afuhu, yaa man laa yunzaru illaa birruhu, yaa man laa yuxaafu illaa adluhu, yaa man laa yadumu illaa mulkuhu. ndax yàlla ngëneelam la ñëpp di yaakaar, waaye ak maanu teem comme maanu sa mbir musibaam. waaye ci ngëneelam fekk na mi ngëneelam wàcc na ko ci yow ñaawteef boo defoon dana ko jéggal def ko aw yiw. waaye yudxilakum mu dugg yéen jannaat ay àjjana yoo xam la fa nekk ci xiiwal bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, làmmiñ musu ko wax, xel musul xalaat ba dal lu mel noonu. yàlla moo ko waajal pour ñi nga xam ñoom moom la gërëm. yal nañ yàlla boole ci ñi mu gërëm. ñi tekki waxoon naa tekki mooy tekki du am alal de. waaw déedéet tekki du am alal ci àdduna de. bu doon loolu tubaab yi gën ñoo tekki. waaye tekki mooy dem yóbbaale ngërëmal yàlla. irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya loolu kooku mooy tekki.
waaw dem aw yu baala ngërëmal yàlla loolu mooy tekki yàlla nañu ko yàlla defal ko wépp jullit ay dex yoo xamante ne day dox mi ne daa gis ay dex ci àjjana dex yi lu ne waaw ci biir àjjana dexi meew dexi sàngara dexi lem dexi ndox xeet dex yooyu yëpp yàlla dafa ko protéger jullit fii nag mu am lu muy leeral fii mooy buñ dekkee yamal qiyaam buñ dekkee xam adduna bi tukki ida shams kuwirat yàlla yee toj jant bi dañ koy toj boule de feu bi day toj waaw te jant bi mooy joxe leer moo tax yamal qiyaam buñ dekkee day lëndëm kenn ku nekk sag leer ngay leerloo yére leer la ñuy sol ku amul yére leer yaramu neen ngay def te gàcce mi yam ci def yaramu neen yàlla na yonent bi nag yow duma la gàccaal yaag ñi la gëm ndax seeni leer dañ leen di wër malaabisu anwaarin min at-taaji wal xulaa waaw yére leer yow bis boobee laa yuxsi du gàccal allahu yàlla annabi yonent yàlla muhammad walladina amanu maa ak ñi gëmoon ànd ak moom ñu doon dund alxuraan ñooñu yàlla du leen gàccal ndax nuuruhum seen leer yasan day dox bayna aydihim seen kanam waaye man ak seen gannaaw yaqulu ñaan rabbana yow yàlla atmim naa yàlla nga ñu matal nuura naa sunu leer da nga naan jullit bi yàlla na yàlla yokk leeram jullit bu nekk am na leer ndax al imaan billaahi leer la julli leer la jàng alxuraan leer la woor leer la mais am na ñoo xam ne seenu leer dul mat waaw bu ñu nee ba dër rek zahaballahu bi nuurihim moo ñuy ñaan leer gi mat ba biir àjjana ndax fu sa leer jeexee nga daanu yàlla jàlla musal fu sa leer gi jeexee rek nga daanu ci kàmb gi waaw moo tax naafiq yi dañ daan julli jàngal xoloo dañu am tuuti leer bu ñu yégee po bi rek leer ga jeex ñaar di nërmeelu doo gis fi nga teg sa dànk di waaw kon ñaar julli bi nga daan diw yàlla na yàlla yokk leer ndax am na leer nag am na leer jullit moom am na leer wax fir naa yàlla nga ñu jéggal yow yàlla innaka yow yàlla ala kulli shay'in ci lépp qadir mën nga ko yàlla moo man lépp moo sañ lépp moo xam lépp moo defar lépp fi jóge bàyyi ko fi subhanahu wa taala kon te gis doon mi wax yamal qiyaam jullit yu baax yi nañ fay demee leer yi dañ leen di wër yéefari naa leen unzuruna naqtabis min nuurikum xool leen ñu ndax ñoo am ñu leer ñu taas seen leer gi ñu leer lu ci yàlla andi mur de séparation fadribu baynahum bi suurin ñun leen dellu leen adduna foofu lañ fal tamit suuf foofu nañ wute leer ngeen wuti fa leer yàlla leen séparé bi andi benn miir boo xam biir gi yërmande la guti gi di mbugal di jëm penc ma nag fii nag moom ci àdduna ñooy jaxasoo ñu baax ñak ñu ban ñooy jaxasoo waaye yomal xiyaam yàlla da leen di séparé yaa ayyuhan nabi yow yonent bi jaahid na nga jihaad na nga xeex ak alkufaar ak yéefar yi na nga jihaad ak ñoom wala mun naa ak naafiq yi ab yéefar kenn du ko bëgg kenn du ko naw kenn du ko ñee ndax yéefar la yéefar du julli yéefar mooy tubaab wax nañ ko tubaab du julli du laab day lekk mbaam xuux day lekk riba day lekk lu bon day rey nit day naan sàngara day njaaloo day saaga lépp lu bon ba daal dafa koy def mooy yéefar naafiq mooy ñi toppandoo tubaab yi ñu gëm tu jàpp ci ginnaaw tubaab yi lu tax def ñu def ko tubaab moom benn yàlla mooy bakkanam tubaab yàlla mooy bakkanam moo tax mag ngi tudde ko tubaab ngi tabbat yadaa abi lahabin baabu nañ jël daal ko koy dóor képp ku mel noonu rek ak tubaab nga képp ku xamul yàlla xamoo yonente bi di def la bon di ko wax di ko xalaat tubaab nga ak noo man di mel boo waxee wala boo ñuulee tubaab du couleur tubaab pas-pas la tubaab dundin la moo tax bu ne nee tubaab xas nañ la de Fass Touré tubaab aw saaga la fa ku la ne tubaab nga aw saaga la métti te saaga nañ la nag tubaab baaxul de tubaab day lekk mbaam xuux day njaaloo day naan sàngara day fen
day rey nit day jëw day sàcc day wor xamul yàlla xamul yonent bi bu dee sawara la jëm ñu waxaloo ko la nga yëkkati màgg rey nañ la bu yàgg bu ko yëkkati waaw yàlla nee na yonent bi ñooñu na nga leen def faas waxluz alayhim na nga teengal ci ñoom teengal bul maslaa ak ñoom jullit la ñuy maslaal waaye ku baaxul moom jël maslaal ndax ñoom waaw seen delluwaay jahannama lañ jëm di kuy def yi bon yii foo jekkoo nit toroxal ko sunu maam yi lu njëbb ci 60 millions africains jaar nañ fii ci port yi benn bi Gorée la ñu ci ay gaal te léegi ñu ba ci biir gaal gi am feebar ñu sutti leen ci géej gi Rose Gaaw ne day jàpp nit nii di ko téye nii di sànni requin bi nga xam ngeen requin ñu sànni ma capté ko kooku mu ngay dund waaw téeméer nit li ñu yóbbu 60 yi dañoo des ci biir ndox mi ñenn ñi dañuy xeex ak ñoom ñu rey leen sànni ci biir géej gi ndax ñoom nee na ñun nit ñu ñuy duñu ay nit ay rab lañu lan moo tax ñu bàyyi njàpp ak jaam bi machine feeñee la phase industrielle moo tax ñu bàyyi jaam ndax fukki jaam yoo am waaye même fukki jaam yaa leen di jox ñu añ reer ndékki di leen faj dafa laaj sa coono léegi nag fukki jaam yi la ñuy def machine mën na koo def te machine moom da ngay vider rek def gasoil wala kii moo tax ñu bàyyi jàpp ak jaam te ba léegi nag loolu la ñuy jàpp ba léegi loolu la ñuy jàpp ba léegi waaw kon ñooñu jëruñoo bëgg kuy bëgg da ngay bëgg ku baax bëgg yonent bi ak waa kër ak saxaabe ak ñu mel ni ñoom waaw ñooñu nag am na nit ñu weex am na nit ñu xonq am na nit ñu ñuul tubaab am na tubaab bu xonq am na tubaab bu ñuul am na tubaab bu weex ku bon rek tubaab nga yi ma wax ni ku mu nekk ci rek tubaab nga waaye ku bëgg yonent bi bëgg yàlla tëggu ci lislaam am yërmande am ñeewante di def lu baax di mel ni lu bon nit ku baax nga jar ngaa bëgg contraire bi nag mooy ku bon ñooñu yàlla nee na sawara lañ jëm am seen ñibbi fa ñuy ñibbi jahannam moo jam xam dañuy ñibbi fii dëkk ñu fi dañuy ñibbi ñëpp ay ñibbi amul kenn ku mën a rëcc amul kenn ku mën a rëcc ñëpp ay ñibbi bis dana ñëw rek ñu daal anama nga ca marka ba da ñibbi am ñoo xam àjjana la yi ñibbi yàlla nañ ci yàlla boole am ñoo xam sawara lay ñibbi yàlla ñi ñibbi sawara wa bi sa bon na almasiru si fa ñuy ñibbi yàllaa ko wax de wa bi sa bon na almasiru foofu ñuy ñibbi foofu ñu mujj yàlla nee na bon na c'est yàlla lu mu ne bon na nee na fa sawara laa baari din sëddul wala karimin baaxul yàllaa ko wax sawara nee na sëddul baaxul luy xeet mbugal rek ma nga fa kon yàlla nañ ci yàlla musal léegi boo ci bëggee mucc nag da ngay fexe am jukkee waa àjjana sa xol laab sa ruuxu laab say cër laab yow nga laab sa xol na laab bu am jukko yu bon yi rëy iñaan soxor bëgge siis gis sa bopp loolu mooy feebar xol yi bu sa xol laabee rek illa man ata allaha bi qalbin salim say cër du ngi maa def lu dul lu baax ngay xool lu baax ngay xalaat lu baax ngay wax lu baax ngay jëf ci lu baax ngay dox yal nañ ci Yàlla defal loolu ñu yam fa bu subaa jàmm ñu eggal ñaari aay walhamdulillahi rabbil alamin wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees